luy faj drépanocytaire def naa loolu bind. da ngay wut gerte kemb bu set wicc bu baax nga ngëb ci sa ñaari ngëb def ci baraada tànk ñaarey kaasi ndox sotti ca baxal ko ba mu baax ñetti yoon nga xend ko toog ba mu sedd nga naan ko bañ a déplacé. loolu mënuñu laa jox garab bu doomu aadama defar bu ci jëm te mu gën ko ndax dana filtré deret ji te dana ko dolli ba mu mat. ñi ma xam fii ñu koy def ñepp bañ bàyyee garab yi naan yàgg na te defu leen dara. loolu naturel la parce que dafay dara ji li fii quantité baa ngi mat ferñeent ci war a nekk ci benn feebar bu ko mën a éliminer amul ndax dafay liggéey ay garde corps yuy défense yooyu waaw. bokk na ci tamit ngay jëfandikoo basaa bu xonk moom tamit lu ci baax la waaye bokk na ci tamit ngay jëfandikoo wàllu foie lu mel ni foie ginaar yi dàq jàpp yi wala bopp nag tam nekk lu yam. bokk na ca ngay jëfandikoo amande mooy laws bi moom nag bu ci wees bët bu set doom yu ndaw yu yam set doom